bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilaalamin muhammadin al amin wa ala alihi wa saxbihi ajmain mbokki xarit yi am di jàmm yi wëllëri te di ñu déglu man la seen xarit seen mbokk imaam Ahmadou Mokhtar Kanté ma bëgg waxtaan ak yéen ci ndimbalu sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ni mooy almustaan lu mu def jàppandi mu sotti dal di antu ci ndimbalam moom subhanahu wa taala ma koy ñaan mu defal ma tawfiq defal leen ko ba lii ma bëgg a waxtaane ak yéen te mu aju ci jaar-jaar ndaw bi yàlla bu mag boobu dañ koy wax Ibrahima alayhi salaam nekk waxtaan bu am solo bu bari njariñ ci man ak ci yéen waxtaan bi nag ay taxaw seetlu lay doon waaye du nekk sax firi alquran ndax loolu am na ñoo xam ne ñoo jagoo boobu xam-xam ñun dañ ci barkeelu rek di ci mos kon lii ay méditation ni ñu koy waxee ci tubaab lay doon maanaam jéem a xóotal def taxaw seetlu settantal jaar-jaaru yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ndax li nga xam ni tabaski mi ngi dëgmal aj ci néegu yàlla bi subhanahu wa taala foofu ca Màkka mi ngi dëgmal kon occasion la ñu waxtaanee jaar-jaar yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ni ko alquran indee bu ko defee li ñu def mooy topp ay alquran yi nga xam ne ñu ngi tudd yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam di ci def ay taxaw seetlu bu ko defee ñu def ay audio bu nekk ñu bañ a def temps bu ëpp 10 minutes fu mu yem rek ñu yemale ko foofu fii ak tabaski incha allahu taala du ñàkk mu am ay taxaw seetlu yu ñuy def yoo xam ni dana am njëriñ ci ñun am njëriñ ci yéen su ko defee kon noonu lañ koy toppee rek aaya yi ci baqara la ñuy topp ba naasi fépp fu alquran tudd Ibrahima alayhi salaam rek ñu def fa taxaw seetlu waaye dañuy tàmbalee ci benn aaya boo xam ne mi ngi ci suratul hajj muy surat 22 verset 27 aaya ñaar fukk ak juróom-ñaar loolu weddantewul ak li ñu wax ne dañuy topp suratul baqara ba naasi fu alquran tudde Ibrahima ñu taxaw fa def seetlu ak settantal waaye li tax ñu def exception bi maanaam ñu taxaw seetlu ci aaya bi muy aaya 27 surat 22 mooy ni comme aj bi mi ngi dëgmal te niñ koy faral di waxee képp koo xam ni dem nga aj ci néegu yàlla bi foofu ci Makka loolu day firi ne borom bi toqal na ki sa nopp defal la tawfiq nga dégg nodd bi nga xam ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam ndaw bi yàlla bu mag boobu woote na ko ci santaane ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi nga xam ni ci la ñuy def taxaw seetlu kon Ibrahima alayhi salaam xam ngeen ni nekk na koo xam ne ñii di yahud yi ñii di nasaraan yi ñii di jullit yi dañ koy damoo ndax jaar-jaaram ak maqaamam ak wàccuwaayam na mu toll ci borom bi subhanahu wa taala muy àdduna muy alaxira ndax wàccuwaayam ba ci alaxira sax borom bi tudd na ko ci alquran danañ ci ñëw incha allahu taala su ko defee yahudi ak nasaraan yi bët bi ñuy xoolee yonent yàlla Ibrahima am na fu mu bokk ak fu mu wute ak bët bi nga xam ne jullit yi ñu ngi koy xoolee yonent yàlla Ibrahima te xoolin boobu bàyyeekoo ci
jàngale alquran. yahudi ak nasaraani ñoom lañu fekk ci seen téere te ñoom ñu tuddee ko waxu yàlla ci tawraat wala ci bible, noonu la ñuy xoolee Ibrahima wàccuwaayam ak jaar-jaaram. bu ko defee kon léeg-léeg mu am ci lu ñu dëppoo ak li ci alquran wax, léeg-léeg mu am wuute. kon jullit moom day soxla alquran gindi ko ci jaar-jaaru yenent yépp, rawatina yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam nga xam ne bokk na ci ulul azmi min ar-rusul, muy wàccuwaay bu mag a mag ci juróomi yonent yooyu nga xam ne yonent yàlla Nuux, yonent yàlla Ibrahim, yonent yàlla Muusa, yonent yàlla Isa, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatamu nabiyyin. kon moom ndaw bi yàlla bu mag boobu muy Ibrahima alayhi salaam, ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy wax baada audu billahi min alsheytaan arrajim wa azzin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijala wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. borom bi subhanahu wa taala kon ci aaya bi mi ngi wax sunu maam Ibrahima alayhi salaam ne ko wa azzin fi nnaasi bil hajj, wooteel noddal jëme ko doomu aadama yi. xam nga fii kon woote bi doomu aadama yépp la ëmb. su ko defee mu ne ko te woote bi mi ngi jëm ci nga woo leen ñu ñëw aj ci néegu yàlla bi subhanahu wa taala. mu mel ni kon lii day wane borom bi subhanahu wa taala ne moom sant na sunu maam Ibrahima alayhi salaam mu woo humanité bi yépp, doomu aadama yépp ci ñu ñëw aj ci néegam bi te muy kaaba gi. mu dollil ko ci aay bi ne ko boo wootee nag loolu mooy yow sa wareef, li ma la sas foofu la yem. wooteel jottalil ne aj ci néegu borom bi subhanahu wa taala wareef la ci koo xam ni charte yi daje na ci moom. kon foofu la sas bi yem ci yow doomu aadama. li ki des nag borom bi subhanahu wa taala nee na moo koy eggali ci ku ko neex ak fu ko neex. ci la ko wax nag ni yatuuka rijaala, boo noddee woote woo doomu aadama yépp ñu ñëw aj si ci néegu borom bi subhanahu wa taala te muy kaaba gi foofu ci Makka, mu ne ko dinañ la dikkal. kon wax na farata la, sant na Ibrahima alayhi salaam mu woote nodd ñu ñëw aj si ci néegu borom bi subhanahu wa taala kaaba gi ci Makka. wax na ko tamit ne boo wootee li ci des maa koy def, dina am ñu ko dégg, dina am ñu wuyu si, te ñooñu di wuyu si aaya bi nag di ñu leeralal ci ban anam la ñuy dikkee. mu ne ko yatuuka rijaala, dinañ la dikkal. xam nga loolu tam dafay wormaal Ibrahima, ndax mu ne ko yatuuka, xam nga kon daf ko ni yow la nit ñi di dikkal. loolu wormal rek, waaye kuy ñëw di aj ci néegu borom bi subhanahu wa taala borom bi ngay wuyu si, labbayk allahumma labbayk, ni ngeen ko xamee. waaye kon fii wormaal la rek bu muy wormaal yonent Yàlla Ibrahima, di wanewaat wàccuwaayam ni mu amee solo ba borom bi mel ne ku koy askanal ne nit ñi yow la ñuy dikkal, waaye borom bi subhanahu wa taala la ñuy dikkal. jaaree ko ci nodd ak woote Ibrahima alayhi salaam, ndax lu ne borom bi am na fu mu koy jaarale. su ko defee mu ne ko yatuuka rijaala, ñooñu di dikk nag danañ dikkee ci anam yii. rijaalan firi côté alquran yépp niñ ko firee mooy ñii dañuy ñëw dox ak seen tànk. dox ak seen tànk. am na ñoo xam ne danañ ñëw wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw yéeg ci ay waruwaay. waaye da ngay gis fii ne lu am solo la ñu def ci taxaw seetlu ni borom bi waxee am na ñoo xam ne dañuy dox ak seen tànk ñëw.
noonu la waxee ni am na ñoo xam ni nag dañuy yéeg ci ay warwaay waaye dafa wax kulli daamirin ni mu indee kulli boobu maanaam ci bépp xeetu warwaay nga xam ni kon loolu mën na firi ne waruwaay yoo xam ni sax yonent yàlla Ibrahima xamu ko woon ci jamonoom ak waruwaay yoo xam ni ñun ñii sax di dund ci suñu jamono di xam bateau avion ak yeneen mën na am sax dina am yeneen waruwaay yoo xam ni duñ ko xam te nit dana ko war ngir ñëw aj si ci néegu yàlla bi ci Màkka kon kulli daamirin bi loolu lay indi nga xam ni kon loolu miracle la kawteef la buñ ci defee taxaw seetlu dëgg-dëgg ndax tey jii gis nga ñun suñu jamono woote yonent yàlla Ibrahima boobu mën nañ ko natt mën nañ ko jàpp ci juróomi junni at daanaka 5000 ans bi nga xam ne yonent yàlla Ibrahima ci li ñu jot a gëstu ci jamono jooju la doon dund nga gis ne kon jamono mi ngi dox di dox ba waruwaay yi di soppeeku kon loolu mooy ni nit ñi di ñëwee ñii dañuy dox ak seen tànk ñii dañuy yéeg ci xeetu waruwaay bu mën a doon am na ñu ñëwee gëléem ba tey waruwaay la mbaam waaye am na ñu ñëwee tey avion bateau ak yu ni mel mu ne yatiina min kulli fajjin amiq ñi lay wuyu si di ñëw aj si ci néegu borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu waxee façon waruwaay yi nga xam ni yu tasaaroo lay doon yu wute lay doon moom la ñuy war di ñëw ak ñii di dox ak seen tànk léegi nag muy wax fan la ñuy jóge mu ne min kulli fajjin amiq mu ne dañuy jóge ci ay bërëb yu sore waaye itam ay bërëb yu ruqi moo tax gis nga waxul rek fii min makanin baid waxul rek ci bërëb yu sori mais dafay sori ba pare ruqi mooy bërëb yoo xam ni sori na ba pare ruqi na maanaam jóge fa di nga jaar fu bari ci ay ruqaat ba pare mu sori nga doog a yegsi ci néegu yàlla bi ngir def sa aj xoolal kon taxaw seetlu bi li muy joxe fii mooy ni kon yonent yàlla Ibrahima bi muy nodd nekk ci diggu àll ba daanaka ay benn doomu aadama ñoo fa nekkoon léegi dem nañ ba nga xam ne fu nekk ci àdduna bi nit mi ngi fay jóge waruwaay bu nekk nit mi ngi koy war lu mu sori lu mu ruqi di ñëw ngir joxe aj ci néegu yàlla bi foofu ci Makka xam nga kon aaya bi am na miracle am na kawtéef boo xam ne daf koy feeñal bokk na ci beneen kawtéef bu muy feeñal mooy ni nit ki ngir mu mën a ñëw joxe aj Makka day fekk mu nekk jullit loolu charte la ci kon bu fekkee ni alquran mi ngi ñuy wax ca woote Ibrahima nga xam ni toll na ci juróomi junni at kenn nekkuloon ci àll ba ay benn moom ak Ismaïl ñoo fa nekkoon ak ay benn mu ne ko wooteel te nit ñi dinañ jóge fu nekk ci warwaay bu nekk lu mu sori bërëb ba ak lu mu ruqi di ñëw loolu kon kawtéef bi mooy ni miracle bi mooy ni loolu day wane ni kon l'islam dana egg fu nekk ndax ngir nit ki mën a ñëw joxe aj Màkka day fekk mu nekk jullit gëm ne aj Màkka farata la gën jaa néew su amee charte yi daje ci moom mu def ko benn yoon ci at bi ci dundam kon loolu day wane ni kon borom bi dugal na ci biir aaya bi kawtéef mooy l'islam dana egg fu nekk fu ruqi lu mu ruqi bërëb lu mu sori islam dana fa egg ndax loolu mooy doon charte ci ku nekk jullit nekk ci bërëb boobu lu mu sori lu mu ruqi nga ñëw joxe si aj Màkka kon loolu la ñuy wax ci audio bu njëkk bi muy audio numéro 1 bi ci waxtaane kon def taxaw seetlu settantal def ay méditation ci jaar-jaaru Ibrahima alayhi salaam ci ni ko alquran jàngale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa